خرجت يوم سبت 18 لخدمة المختار في سر سفر fukki fan ak juróom yu topp ñett dib gaaw am ñu naan yu topp ñett weeru safar la gis tubaab ba jeewal yor xel mu dal ku gis ko xam ne xeexul sëriñ bi natt nañ xam ne moo ñaan tukki bi looloo waral mu sant lool ci génn bi ndax daa bëggoon mboolem nitam ñi tàbbi aljana doon yitul jëwriñul yonen bi salla wa sallama alayhi ilahu fi laali wa saabi wa man walaahu bëggoon itam loo xam ne raw na xel yi ci yàlla buur bi maye mboole maye sababu aybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akunu xaadiman fi dawmi jeewal la jullee takkusaan fanaan fa ba mu gisee jaraaf ya nee na ñaan fa nee na keroog jàng na bismillahi li mu juróom fukk yu wër wallahi sëriñ Omar ñaan gis na sëñ ba ca keroog ziyaar ko am fa lul xelam dul mën a foog ba mu xëyee fajar la dëdmal kokki yendu fa tàmbali bay juy tekki bisub dibéer ba ñu fa jullee dëgmal Luga tawam bay wis sëriñ bay ràmbal fasu sëriñ ba jiitu seeni fas di way ñu naan ko xaar nu mu ni leen gën leen a way ñu yónni leen ngeen di yeex ba ki yónnee di jiitu leen war nañu leen a génne laata fajar di jot ñu àggu lugaloo altina jooja leewira yey dena loo altina jooje ba ñu jullee takkusaan la war saxaar ga wuti ndar tey gën a ñaan jant sowul mu àgg ndar di sant bur yàlla mi amal lu nekki fent nafaali xayrillaahu qablu fin dari bi ahli badrinil usoo di kaddari am na fa weer ak fukki fan ñuy gëstu ci ay mbiram mboolem tubaab yay luñ too ñii wax ne nan ko rey mu mën ñoo noppal ñii nañ ko tëj ñii wax nan ko dandal ñu mujj dëppoo wax ni nan ko génnee foo xam ne nii du mën a am kum yónni waaye loolu itam ñu ñàkk am sabab buñ mën a jaar boo xam ne nii mën na sabab looloo waral ñu maase woo sëriñ yi ngir siñaloo leen wax ju dëggal fen yi woo nañ keroog li mu juróom ñett fukk ak ñett ci sëriñ yu kenn dul yokku ngir ñu dëggal ay baat yu doonul dëgg yoo xam ne nii ëpp naa sax di dégg sëñ kokki lañ jiital mu dal di lank ñu teg ca sëñ makka mu dal di lank ñu teg ca sëñ balla mu dal di gantu ñu sànni leen gaynde ya def leen xontu ñu teg ca sëñ tuubaa mu bind foofe loo xam ne nii yëngal na gaaya foofe ñu teg ca sëñ tuubaa mu bind foofe loo xam ne nii yëngal na gaaya foofe te qul huwallaahu ahad la bind man duma moy ngir benn jaam buñ bind akramani bi qul huwallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad ñu daal di sànni sëñ bamba kaafu gaynde ya ñu ne narim rawam ga loolaay firnde ya lay firndeel loola mooy ma saragal mel mbindeef bur yàlla moo rëy ci bëtam du ay mbindeef haza wa inil yawma ya wahabu xayraka fi daarayni la ahabu te yàlla buur ku ko ragal dootoo ragal lu weesu moom mépp mbindeef dalay ragal boobee la gaa yi tàmbalee fanaanu dem foo xam ne nii kenn du ko gis kenn du ko xam foofee la matalee bayit yam tàmbalee woon kokki topp ko bëggan koo àggalee ñu baax ñëwoon njàmbur ñëwoon nañ seet si sëriñ bi ndar ngir laa bi rek di laaj si sëriñ bi wax leen saa boroom a ëpp yërmande fuuf ci yéen ca moom laa topp sëriñ bi daa di jóg ci weeru gàmmu ci alxames si jëy sësin ak jàmmu nafaali xayrillaahu fi ndakaaru kulla azan li jarahu makaaru keroog sëriñ bi ba mu àggee ne duggul ruham nga fam daloon ñu ne ko dikkal ba mu ñëwee ñu daal di koy yóbbu ci neeg boo xam ne nii lor jaa waral kenn du fa toog xatam ga ak tàngam ga ak loram ga kenn attanul loole ku dul jëmmam ja fala fanaan mënta sujjóot di julli jàng fa ñaari sar ba leer ya jolli mu tàmbalee julli ci yoneen di ko ñaan sëriñ bi ne saa su xëyee di ni fanaan la muy xalaat mooy jëli jaasi xeexi waaye yoneen bi tax na dootu xeexi iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa sabuta tarat ila al jihad bil arma'i nafsi walakin zabba anil ma'i تارت إلى الجهاد بالأرماء نفسي ولكن ذب عن الماء
ba mu xëyee aljuma rakki gàmmu bis ba ko tàmbalee la xëy na yommoo dugg ca gaal ga yendu fanaan Cheikh Ibra Fall ñëw na fa keroog di sakku ñaan te mooy murit boo xam ne nii am naw naqar wuñ dul misaal mu metti lool te gën a tar sëriñ bi tàggu ko mu dellu fam ne woon sëriñ bi des ca gaal ga moom képp a ki noon ca gaal ga nee na xam ne moo di jëwriñul yoneen bi doonte noonu ñoom kenn xamul allamani rahmaanu fi safina bi annani alqadimu zil madina du sekk ñëw na fa keroog di sàkku ay wax ci moom mu ne ko mukk ki lay lijjanti fi mu ne waaju islaam saa su xamoon sa mbiri kon mu yiir la ba sëñ bi fopp xalimaam daal di bind waaye si tun mu dellu farlam bind sunu borom wax ko mu dellu bind lu jëm ci moom te bañ a diis luñ bind wa talaba alladi lam yilu arsala maal xadimi nasianan yursila gaawu ñaari fan di rakki gàmmu la gaal ga deqi sëriñ bi ànd ak jàmm teeri ko naa kiri sëriñ bay jàng am waay ju dugg ne ko may ma dégg ndaxte dama dégg ñu naan dangaa jëmoon Gabon ma toog fii di la xaar ci wi la yoon sëriñ bi ne ci moom laa xam ne kon Gabon mooy fa ñu jëm ndax mos a dëgg ma ti Gabon ne ko xamal ne yàlla moo di benn buur ku jubluwul yàlla du tee muy gën gi buur te dana dem ba xam ne yàllaay benn buur boo xam ne nii desu ko xëccoog genn góor ku jublu te awul ci Mustafa salla alayhi rabbo kama safa lambar na lan ko daal di yóbbu ci tefes ñuy nit ñu bon ñu ñàkk gëm ak pas-pas àll bu lëndëm këris bëri matat yuy rey mbindeef gëri bëri garab te gën a xat gaynde yaak jaan yaa ki jinne yu bon ñoo fa ne woon géejam itam di géej yu bon juróomi at am na ko foofee sant taalif fa ay taalif yu nit dul fent juróomi at yooyu la mel nit jant sant yàlla foofu gépp sant foofee la soldaar sa gisoon ahlu badar ñu wër ko kaalaw taxaw dooni gawar sëriñ bi daa ne woon ci biir ñaar téeméer ànd ak juróom ñaar fukk mel ni génn góor ñuy def lu bon ci kanamam tey ñaawal sëriñ bi nekki muñ di daw lu baaxul ba benn bis mu génn guddi julli gaa yi badar yi wër ko fa ci leer ya jolli ba benn bis mu génn guddi julli gaa yi badar wër ko fa leer yay jolli ba gaa ya teelee jug di tàggatoo fajar ngir weer wu leer wala ñu teg weeru fajar ba ñu ñëwee fekk sëriñ bay jàng ba ñu ñëwee fekk sëriñ bay julli ahlu badar wër ko fa